koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma leen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam xiif du mbokk kenn du ko tuddee doom waaw waaw mañam nee na day ñam ay ñamal koor gi 2 heures lay bay ñamal mañam waaw bool bi lu ma def fii bool bi nag te xanaa xamul xëdd bi la lu ko indi fii moo tax ma la koy laaj bi moo ko fi indi waaye non non ba xam nga nag dangaa bëri ay caaxaan ay kaf affaire yooyu bàyyi sa yi ngay def nag bool bi pour li ñuy xëddee la tey yaa yow sa jóge France gi xam nga lan la la jëriñ quoi nit kuy nelaw nga di ko déranger di ko laaj bool bi fan la jógee fu mu jógee waaw léegi nag ana ceeb ana nekkoon ci bool bi waaye li mu nekkoon fi mi ngi fii parce que da ngeen a naajee ya ngeen a biddanti kay ma xëdde ko non man su ma jógee France man maa ci mer yàlla man la natt jëlee ma France indi ma Sénégal mooy muñ tàngaay bi mu indi ma Sénégal mooy muñ chaleur oto yi mu indi ma déglu rek ma pare indi ma fii mooy muñ embouteillage yi doyulul de mu indil ma ku mel ni yow nga am éducation parce que mënoo fekk nit kuy nelaw il va dormir bien kan moo amul éducation il va dormir bien nga koy déranger quoi kan moo amul éducation ah kan moo amul éducation waxaatal baat bi nga waxoon nijaay des ngaa lan doo jóg lan moo amul éducation koor gi ñëw na di nga xam na fi bon dama lay yee juste pour que ngeen seulement ngeen jàpp julli ah parce que désolé ah mañam lekk na xëdd bi mais t'inquiète je l'ai bien bastonné je l'ai cassé la gueule. alors que xam nga. attends léegi du ma ko may dara. maa ngi say beer sax yow. en cours de xeex laa ko wàccee ah. ki jaaxal na dara xeex ne. sonn na nag. Asi. Asi. ok bon juste ça nga préparé wu dem sangu julli kii tey xëdd mënul am ah. say lekk Asi. ok continuez yéen ñëpp laa ñuus un par un allez-y tu vas passer la journée ici doo war doo génn. kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ. ah non yéen a ngi foog ne nag nga si mujjee loolu bandi woo rayal sa bopp tu ne sortiras pas aujourd'hui boy. Ndiaye aidez-moi. aidez tous là ne aidez wul tu ne sortiras pas d'ici aujourd'hui. yow da nga xamul xanaa xamoo armée. boo indiscipliné on te met en tôle. Ndiaye s'il te plaît là. 2 mètres lay doon. Ndiaye dama ndigi. duul ci ñëw ma. waaw duul nga may wax. yow comme duul nga may xaaral rek xam naa li may def. toj télé bi laa war a. moo ko tojee sax day yóbbu. c'est normal quoi. balaa war a dëbb ba nga moo ko ak yow. dimbali ma Ndiaye. heure ndogu léegi mu jot. ñaata moo des. presque 5 minutes rek léegi mu jot yaagatul. Aujourd'hui, je vois que... Ok. Bon, il y a 2 choses, hein. La première est que... Madame Taïlundo, je l'ai enfermé dans la chambre. C'est ça? Non, ça reste entre lui et moi. Taïlundo, comment écoutez?
te nga kaa dimbale rek seet ci yàlla. Non, non, c'est pas grave, c'est pas grave. àdduna moom amul solo. La deuxième est que il reste presque 5 minutes. Donc, essayons de lire chacun, même si c'est 5 feuilles. Ça. Ah, mais ça, c'est pour 10, hein? Donc, tu vas lire 10. Ouais. Toi, 15. man moom Ouais, ça. sama jàng daa soriwul wallaay moo tax. Ouais, mais c'est juste un livre. Non, non, non. Non, quel livre, moi, là? C'est Japan, hein? Japan, c'est comment encore Japan? man Njawar laa. Ah, d'accord, Njawar. Xoolal dama bëgg nga ubbi ko même sa jàng bu soriwul tu l'ouvres comme ça nga téye ko ak sa ñaari loxo ok tu le respectes ubbil ok tu le respectes nga sëgg ngay tiim lecture bi di xool ok merci comme ça lii dafay dundal suma xol ko ok. Papa heure bi jot na. Je t'avais dit 10 maintenant c'est 20. léegi nag pain yaa ngi nii yéen ñi nga xamante ne si bëgg leen kaane ak yooyu yi chocolat la laiton la. ok yéen a choisir li ngeen bëgg. amul ñebe foofu. boo paree yow nga ñebe nga continuer. bëgg. waaw léegi da ngay bàyyi ba suuf mu toll ak ñebe dégg nga. Le silence hein. Non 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 ouvre. sama bët yi mooy metti. Non, il faut lire, essaye de lire. Ok, continue. dimbale mañam mu ñëw bokk ci kii bi. Non, il fait pas partie. Avec ça, la vie avance. Hein? Vous voulez nourrir vos ventres et puis vous ne nourrissez pas vos esprits. Donne-moi le livre. Japan, s'il vous plaît. jërëjëf. Ok, voilà. terminé bu ma. Non, c'est bon. Bonjour. jërëjëf. ah si biir sa kaas bi. jot da nga bëgg lépp lu la koy defaral. Là. Comme il l'a dit, faut être jeune, fort, brillant, mais travailleur, hein? Travailleur. ma jox la ton bi wala chocolat la. ñebe bi am. ñebe amul da ngay bàyyi ba suuf mu toll ak ñebe. ñebe xorom moom jox ko kii akara si ñebe. Donne-lui akara. Akara si ñebe. Ok, fais comme chez toi, hein? yow loo bëgg chocolat bi. Du sel, hein? Allez, bon appétit. Même si la lecture de lay wax comment tu fais pour manger pour avoir une bonne digestion. Tu comprends? Je vois. Attends. Papa doo bàyyi ba mu dugg ba pare. Non, li ma lay wan ni c'est important. Ok, c'est important. Manger. Voilà, gis nga su fekkente ni comme si c'est le mois de Ramadan, tu dois manger un peu. Allah li ma bideel boobu s'il te plaît. Mais je suis en train d'expliquer. Allah li may en expliquer. Defeer. nga baal ma waaye ak baaxul de mañam. Non, c'est pas grave. Mañam xam naa lu tax dafa def ñu def ko. Y a pas de problème, hein? Mange. moom xanaa woorul. Mange bien, mange. woorul. woorul moom. Non, moom du day ñam di woor di ñam. koor gi ñëw na kooru Mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ Mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw ay jëleen ku ñam Mañam ñam leen ko ku ñam Mañam lii neex na ku ñam